pour l'année scolaire 2022-2023. Jardin d'enfants franco-arabe islamique Yaay Ndak Seck nekk ci cité Takko te dend ak restaurant Koumba Ndiaye moo leen di yëgal ci ubbiteg année scolaire bi di 2022-2023 dana tàmbalee inscription yi le 22 août bu 9h jotee ba 12h. Jardin d'enfants franco-arabe islamique Yaay Ndak Seck am na élémentaire franco-arabe pension demi-pension ak crèche. école bi nag dina joxe ay cours yu ci mel ni alquran hadith français éducation religieuse ak arabe. képp ku bëgg a jokkook jardin d'enfants franco-arabe islamique Yaay Ndak Seck nekk ci cité Takko te dend ak restaurant Koumba Ndiaye wooteel ci 77 619 14 25 wala 76 361 70 24 nga fekk fa ay jàngalekat ay yarkat yu am xam-xam miin xale te mën xale te xam lool lan moo war ci xale